waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nuyuwaat naa leen di leen ziar di leen wax dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di Al Moukhtar TV comme ni ma leen ko baaxoo di waxee man lépp loo xamante ni Al Moukhtar TV lépp loo xamante ni gis nañ ne am na njariñ ñu war leen ko jox dañu leen koy jéem a indil moo taxoon tey ñu indil leen application boo xam ne vraiment dafa efficace am na solo lool waaw dañu leen ci indil nag benn ba ñaar ci ay mbiram. bu ko defee beneen vidéo bi ñëw ñu àggale ko muy première partie bi application boobu mi ngi tudd VLC buñ ko soxlaa mën nañ ko fekk Play Store VLC moo nekk nii ngeen di gis VLC pardon voilà VLC moo nekk nii voilà VLC moo nekk nii ngeen di gis VLC nag li ko tax a jóg mooy application la boo xam ne day lire vidéo ak li nga xam te ne moom mooy son. lan moo tax ñu war a utiliser VLC VLC bokk na ci li nga xamante ni li tax ñu koy soxla léeg-léeg dañu am ay son yoo xamante ni wala ay vidéo sunu MP3 bi nga xamante ni moo wàccaale ak sunu téléphone du ko mën a lire waaw yooyu nag yu ni mel VLC daf ñuy dimbali ñu mën a lire yu ni mel voilà ñu lire yu mel noonu kon nanu xool am naa ci son yoo xamante ni noonu la xaw a mel sama MP3 bi wàccaale ak sama téléphone mënu ko lire. kon VLC solution la ci nanu ñëw fii ñëw insi longue lettre dossier bi voilà boo xoolee son yi ngeen di gis nii yëpp 4 son yi yëpp normal na maanaam wane na ne sama MP3 war na ko mën a lire mais boo xoolee yii yëpp ay son la mais affiché wu ko sax comme son voilà ñu xool gis nga ñu cliquer fii ci 17e partie bi par exemple gis nga li mu lay wax impossible d'ouvrir le fichier kon fii mënu koo lire léegi nañ dem ñu xool ba xam nañ laaj VLC ba xam naka la ñu mën a dimbalee ci lu mel noonu nañu dugg ci application bii di VLC voilà dañ ci dugg ñu xool ba xam moom dinañu mën a liiral son yooyu kon ñu dugg dossier ban la woon mi ngi nii si longue lettre ñu ouvrir dossier bi voilà gis nga déjà rek wan na ne son yëpp moom normal na ban partie moom moo nanguwul na dox fee par exemple 17 ñu ñëw yaa ngi dégg son bi mi ngi dox mi ngi wax normalement mi ngi wax normal voilà kon loolu bokk na ci li tax ñuy soxla VLC waaye yemu ci beneen bi ñu leen ci war a mooy nañu génn tuuti nañu def retour bu nu bëggoon a lire tey loo xamante ni lu mel ne tey par exemple vidéo ñu ngi lire vidéo bi waaye amuñu temps ngir mën a toog ngir seetaan vidéo beeg yu ni mel. par exemple son xasida la booy seetaan di war ko di ko kuréel wala mu nekk benn way boo xamante ni sikar la wala leen lu mën a doon nga koy seetaan amatoo temps wu déglu ko amatoo temps wu toog di ko seetaan VLC may na la nag ne la boo ko mënul mën nga koo déglu maanaam mën nga déglu son boobu yi nga xamante ni moom nga doon seetaan voilà donte amoo temps wu toog di ko seetaan may na la nga déglu ko maanaam di nga mën a def vidéo bi son di ko déglu voilà loolu pour ñu def ko. nanu jël benn vidéo par exemple nanu ñëw voilà nanu ñëw fii voilà gis nga am naa fi ay vidéo ñu jël par exemple voilà yaa ayyuhal insaan maa gharraka bi rabbikal karim aywa kon yéen a ngi gis vidéo bi VLC bu ma amatul temps ngir mën a toog di déglu vidéo bi may na ma voilà bu ma ñëwee fii xaama def retour ngeen mën a gis fi may dugg voilà fii ci 3 points yi ci suuf fi lay cliquer bu ma ko defee pour ma def vidéo bi son fii lay ñëw comme ñi mënut a lire maanaam lii nga xamante ni moom la defal baras bii ci digg bi fi ma teg souris bi voilà léegi mu ne la lire comme audio ma daal di bës gis nga. bu ma neexee ma génn continuer leneen lu ma doon def te teewul maa ngi déglu son bi wala ma doon dox wala may def leneen voilà kon lii mooy première partie bi mbokk yi ci VLC application la boo xam ne bu am solo la vraiment rawatina yenn son yi nga xamante ni sunu kii mënu koo lire rawatina son yi nga xamante ni xaaral ma arrêté son bi voilà maanaam rawatina yenn son yi nga xamante ni sunu téléphone wala sunu MP3 bi wàccaale sunu téléphone mënu ko lire voilà vraiment application bu am solo la dinaa leen ci indilaat yeneeni mbir
yu am solo ci moom VLC incha allah rabbi. kon loolu moom moo nekkoon suñu première partie bi di la ñaan bu fekkante ni vidéo bi neex na la nga abonné suñu chaîne bësal cloche bu rouge boobu ngay jàkkaarloo seen bi di Al Moukhtar bul fàttee bàyyil ñu ay commentaire bàyyil ñu commentaire bu dee vidéo bi neex na la ba tey tamit ngay aimé vidéo bi. kon ñoo ngi leen di jaajëfal di leen wax jërë ngeen jëf ba beneen yoon incha allah.